Maodo wax ni dafay poñe sunu borom xam na lu tax mu wax ko la ndaw sa waxoon dafa feebar ñu hospitalisé ko ma ñëw di ko seet mu ni yàllaa ngi nu wàcc ci kaw suuf ba noppi di nu teg lu metti te laajuñu ko ko ñu ne boobu de weddi la gën a niru ma ni leen mukk dafa saalit te saalit xeet la ci ñaan lee mu wér waaw ndax saalit xeet la ci ñaan moom kay bu mu nekk ñàkk teggin rek waaye ku ne sañ nga saalit nag boo saalitee wax rek tabarkalla moom mu nangu ko toujours mas na ma dal ci fi ñoo wax fi ñoo jàdde noonu jëm Mbuur am na tur naka la tudd jam ñaajo ok waaw lam naajo nag fu mu nekk moom ndax dama ko gis ci benn xasida bu benn doomu soxna def jam ñaajo walla lam naajo ñu dogale ma ni ma daal danga war wàññeeku ndax dafa mel ni Mbuur dañ fa yóbbu ay gan yoo xam ne dañu bëgg soo ñëwee di wax ñuy tëgg kasool man leen lool rekk la ñu ne waaw ma ne kooku jarul wàññeeku ndax ñoom la fa tëgg kasool yóbbu waaye nun yóbbu wunu fa moo tax fokk nu dem fa yàlla te ma teg ci ni yàlla bu seetaanee boppam on s'en fout fekk maa ngi ànd ak mag mu baax mu ni ma baat bi diis na te nga def istixfaar ma ni ko bu ma defee istixfaar muy musiba di li ma wax dafa am ndaxte dañoo xëy fi mu ne naanunu sax kafe farataanu fa yóbbu yàlla nu fa yóbbu jubale bokk yaa nu fa yóbbu kon nag bu ko yàlla seetaanee ba mu yàqu on s'en fout waaw góor gi ni ma baat bi diis na ma ni ko diisul li ma wax xam naa ko waaw ndax bu fekkoon bakkan mënu fa yóbbu bala noon dem naan kafe ba noppi waaye sedd bi ci suba si ak lay bi naanunu kafe jëm fa yàlla tax kon nag bu seddaane bopp moom saw fu waaw yàlla ate ba ñu demee itam rekk fekk fa kilifa gu baax fekk fa préfet bu amul morom bu xam dëgg te bokk ak nun cosaan ndax noo bokk dëkk ca biir séréer sa waaw man am naa maam ñu sant Juuf sama genn wàllu séréer la sama genn wàllu pël la sama genn wàllu tukulóor la kenn xamul loolu lan la ba ñu àggee itam fekk na nu la nu wax muy dëgg ndax am na ñu commencé xaddi di korong-korongal waaye keroog
ba may waxtaan ak ñoom togguma ci chaise dama yéeg ci kaw taabal wax leen la ma leen bëgg a wax yépp fekk na préfet ba préparé yépp ndax kilifa gu baax dafay jiitu kilifaam ci yiw keroog moom def na ko te léeg-léeg ñu dajeek ñu mel noonu ñoo xam ne dañuy jiitu seen kilifa ci yiw waaw am na lu ma ci masa wax ak Sëriñ Babacar Sy mu ni ma doom li lee tax duma bëgg nga di fi gëj waaw ndax am na lu nga xam ni ma yow rekk yaa ma ko ñemee wax te yiwa ma tax ma di ko wax waaw